li ñu fi dajalé man li ma ci ëppal solo ginaaw buma nuyo ñu fi tew ñep moy tok nañu atum lemmu mu nga xamné dewlinu gerté amul ci réew mi wala lu ëpp at li taxé tamit moy campagne 2019-2020 28000 tonnes graines mom lañu collecté won koku yëngalul sax suñu ben machine kawlax donc amuñu won dewlin defarul ñu won dewlin donc dewlinu gerté li fi nit ñi dundé yépp at ak lu top du won dewlinu gerté tay nak dewlinu gerté ngi ni parce que ñaani del ci watna lolu nak lu am solo la parce que ñaani wala bok dewlinu gerté dafa bok ci dewlin yi nga xamné mo gëna bax ginaaw dewlinu olive lolu spécial yépp d'accord nañ ci mo gën yépp jarul tuddu nak ay tour mais dewlinu gerté mo gën ci dewlin yi ginaaw dewlinu olive té kok sénégal yi dañ ko wara jëfëndiko parce que lolu dina tax yenn fièvre yi duñu ko am parce que fièvre yu bari nak mu ngi joggé ci luñuy lek kon am kër gu nga xamné da fay défar dewlin dewlinu gerté japp naané lolu lu am solo la donc cérémonie bi lolu moy li ci ñëk ci sama gis moy wan sénégalais né buñu démé ci grande ak moyenne surface yi hein duma tudd ben tour nak ben marque mu melni dama leen défal publicité mais buñu fa démé dañ fa fekk dewlinu ñaani alors leneen li ci top moy fi nga xamné fi lañu nek jamono day dox jamono du buy dox da ngay wuté depo ak jamono wuté depo ak jamono moy ko xol li ngay défar xamné li qualité la wayé tamit nga présenté ko nu nga xamné dina nexa xol waaw fim tol ni kët buguma sax jël exemple bobu mais en tout cas nit ki dal war nañu fexé ba li ng koy jaay soko ko woné ni rek mu gis ak beut mu yakamti ko jënd lool nak dafa laaj ay ciopité lool mo indi ñu défar ay étiquette yu bess def étiquette yu bess ci bidon yi mo xam 1 litre la mo xam 5 litres la mais def aussi ay étiquette yu bess ci carton yi hein mais aussi di xalaat ci logo bu bess bu nga xamné dañu ko wara wan sénégalais yi wan nañu légui né logo bi depuis 1975 day évoluer jaar na fi aksi na fu nga xamné nak gëm na né war nañu présenter wat sénégalais yi leneen lu nga xamné mo gëna nexa xol motax ñu wut logo bu nga xamné couleur nationale yi la verte jaune rouge ngir mu symboliser goutte dewlin bi nga xamné waaw diw gi nga xamné ñun mom lañuy liggéey mais wané aussi né Sonacos société la bu nga xamné société nationale la té sénégal yépp ñoko bok alors ci liggéey bobu nak bien entendu partenaire ñu ngi jappalé ITFC mu ngi ni top daw jappalé won nañ ci xaaliss bu bari ngir ñu def campagne ren ji tamit xaru ñu nawet bi di sori sax waxtaan nañu déggon nañu ci li nga xamné ñom lañ mom lañu wara jox pour ñu war ñuko jox avant début campagne bi parce que nak ñetti at yépp dañuy gorgorlu balay campagne gerté bi di jot ñu am copper yi nga xamné mom lañ koy défé ñukoy sante bu baax té diko gëreum mais di sante aussi suñu yeneen partenaire yi moy la banque agricole ndax ñom tamit lepp luñ leen soumettre comme dossier dañ ci japp vraiment ma ngi yobanti nuyo ci sama natango Malik Ndiaye diko sante way diko gëreum mom ak wa LBA yépp parce que dañu ñuy jappalé bu baax ci liggéey bi di remercier aussi wa BND mon ami et frère Tierno Seydou Nour ngeen nuyul mako bu baax parce que momi tamit dañ ñuy jappalé ci liggéey bi c'est vrai que nak banque mom bu lay jappalé rek xalam dal na kon ñu dañ gorgorlu ñun tamit ba ni ñu ko defewon en 2019-2020 suñu compte nek ay compte yu positif inshallah 2020 aussi exercice 2020 su ko conseil d'administration bi seyto parce que ñom ñoko wara seyto ñoko wara deugal dañu gis ne loolu tamit bilan bu positif la ab société nak bu defé ñaari at bilan positif dañuy japp ne redressement bi mom redressé wuna
modest nak légui relance bi mais relance bi nak dafa laaj copor yu bare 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 ngir bessalat yessalat li nga xamné moy jumtukaay ñuy liggéey moy jumtukaay usine bi parce que nak jumtukaay yi lu nga xamné depuis 1975 la am ñeen fukki at ak juroom ben ah xawna nak légui sonu touti donc war nañ leen bessalat war nañ leen yessalat mais fofu nak président Macky Sall ay lay yewen lu mu man mu koy def pour jappeler Sonacos joxna ndigal joxna ay instructions ministre des finances et du budget jox ko ministre de l'agriculture et de l'équipement rural pour que ñu saytu plan de relance bobu nga xamné Sonacos proposé nako pour ñu man ñu woutal copper yu nga xamné dañ ci bëna jëndat ay machine yu bess dañ ci bëna jëndat ay outil yu bess dañ ci gëna mëna améliorer suñu condition de production parce que bu fekkenté né condition de production yi baxul lool da fay impacté ci ndjegi da fay impacté aussi ci li nga xamné mom moy ligue bi donc loolu dal ci gatal moy li nga xamné moñ fi dajalé won tay ci walu ndjegi gouvernement bi lim ci waron wax nako yeen ñep deg ngeen madame le ministre du commerce mu expliquer lan mo fi indi tension prix mu wax len problème conteneur yi nga xamné tay danaka ken gisatuko fenn parce que bateau yi tamit yi nga xamné ñoy sauf marchandise dafa am rew yu bari yu nga xamné bu fa bateau jaaré dañ lay mettre quarantaine manam o li nga dawal jëm rew ba nga jëm dañ na la da nga tok 14 jours wala da nga tok 21 jours mais produit bi nga xamné dañ ko soxla ñu toglo koko yeb ay fan yu bari ci biti mais forcément la te moy accident en retard té yeenuma gëna xam marché bi mom c'est la loi de l'offre et de la demande dañ né lu né gañ yomb waye lu kenn gisut mu ser lolou mo dal yeen produit lu né gañ nak mom fala budde ki kay jaay bu bëggé mu jaar dina wañu ndiek yi mais lu nga xamné nak mom dafa ñak kenn gisuko mais kikoy jaay fum jaar xawa yomb donc nek lu nga xamné rek maintenant mom gouvernement bi li meuna def temps yi mu ngoy def moy wañi taxi yi nga xamné yeen importateur yi don nañ ko fay lolou ci mom la aju mu wañi len lolou gouvernement bi jël na engagement pour def ko donc japp na né président Macky Sall ak gouvernement xam nañ bu baaxa baax situation fi mu tollu te gëm na né buñu démé ba ci kanam dañ gis né yëf yi dañ revenir à la normale en tout cas ñu liñu ci war moy yok suñu capacité importation d'huile végétale ak suñu capacité de production de l'huile d'arachide parce que ñaar yépp lañu def tay bo démé EID muy fi ci Dakar dang fa fekk huile brute arachide buñuy raffiner di def ñani mais dang fa fekk huile brute aussi buñuy raffiner pour jaay ci biir dëkk bi té inshallah comme dañu jëm magal té magal nek événement bu nga xamné événement bu mag la ñu ngi yok en tout cas suñu capacité importation ak suñu capacité production pour que ñun tamen ñu bok ci ñi nga xamné en tout cas dañuy fexé ba produit bi né gañ ci dëkk bi té yaaka na bu né gañ ci dëkk bi rek ñëg yi dina wañéku.